عدل أمين سيدي ترى ما خلت للدهر هنا يدك في آثار لفقد قائدنا صادق سيدي ترى لله ما شاء ما ñëw na si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne cant ak ngërëm ñeel na borom bi ne lii yàlla na yàgg suñu diggante ak yéen ne teraanga bi suñu borom jël dëxañ ko jox ko Sénégal mu ne loolu yàlla na yàgg si ñun mu ne ñu baax bari nañu lool te suñu borom tamit baaxee leen lool si àddina ji waaye borom bi tabaaraka wa taala fàttewul Sénégal soo demee ca kanam ca penku nga gis Cheikh Oumar soo xoolee sa ndeyjoor nga gis Cheikhul Khadim nga gis sa càmmoñ nga gis Seydi Alaj Malik Si radiyallahu taala anhum nga gis sa gannaaw Cheikh Abdallahi Niass ca Kaolack sëriñ bi nee na nga gis lu bari mu ne alhamdulilah cant ak ngërëm ñeel na borom bi ne suñu borom tabaraka wa taala fàttewul Sénégal alhamdulilah mu ne yàlla nañu yàlla may seeni barke yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala may seeni barke ne sant nañu borom bi sant nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am nañu ay mag ñu baax ñu mel ni ñu mu lim léegi mu cité leen ñu ngi jokk si ñoom di leen topp ne dara manqué wul si suñu mbir ne yéen ñëpp jërë ngeen jëf ne sëñ Muntaqa Basiru Mbàkke moom tamit jërëjëf ne lépp moom moo ko dekkalaat ne dara deewul woon waaye ca njàmbaaram ca taxawaayam lépp moo ko dekkalaat yàlla na ko yàlla fay ci gën ci fay yéen ñëpp yàlla na leen yàlla fay ci gën ci fay jërë ngeen jëf mu ne kontaan na lool si gis seen xar kanam yu tedd yi mu ne alhamdulilah yàlla na yàlla barkeel jërë ngeen jëf bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaamun kawaadi lmiski bissaqi rayyaani ala sayyidi l-ustaasi Ceerno Madani salaamun kawaadi lmiski bissaqi rayyaani ala sayyidi l-ustaasi Ceerno Madani ya'ummu ala al-arjaa'i nashran mu'attaran wa yusri min al-husni al-ghawaani al-hisaani ya'ummu ala al-arjaa'i nashran mu'attaran wa yusri min al-husni al-ghawaani al-hisaani yuzaffu min ash-shaykhi al-mufaddali muntaqa hafiidu al-khadiimi al-khayri qaydi ayaani yuzaffu min ash-shaykhi al-mufaddali muntaqa hafiidi al-khadiimi al-khayri qaydi ayaani ila usratin ahli az-zawaaya wa zu'dadin wa ilmin wa irshaadin wa azbi bayaani ila usratin ahli az-zawaaya wa su'dadin wa ilmin wa irshaadin wa azbi bayaanin ilaykum tahaani ciidi mawlidi xayri man ala qadamin yamshi bi kulli zamaanin ilaykum tahaani ciidi mawlidi xayri man ala qadamin yamshi bi kulli zamaanin yu'akkidu xabla alwuddi qad taala wasluhu wa ma zaala xatta al'aana fi dawraanin yu'akkidu xabla alwuddi qad taala wasluhu wa ma zaala xatta al'aana fi dawraani wa tarbitu bayna al-usratayni calaaqatun
min addiini bacda attiini yastawiyaani wa tarbitu bayna alusratayni calaaqatun min addiini bacda attiini yastawiyaani ala xayri mabxuuthin ala alxalqi rahmatan salaama rahimin jalla warrahmaani. gelle mooy lan ci Haalpulaar kër gille gilli wicces ngeen njeego ko juróom benn maanan saxlaan fan salaxa laxraaf fa idan salaxa baraan fa yansaxu llaahu nga hajji naslaxu jaal muy yaasin nastansixu ca jaasiyati ko juróom benn xayra tongu naayo fa kula i fa inna xayra laan kuntum xayra galaay laa xayraa nga jigéen inna xayra xasas xayra gudul boobu rek ngañ lay doon dootu tongu xar nga njagraa njeego xarfatan laan wala xarbiyatin nuur bi jaani bil xarbiya nga xasas xarxan ca naasiaat ko xar fa daaratum laan saddaakum naar hatta ida daaraku al araaf saddaakum ñuuleen bali daaraka namli saddaakum naar lawla anta daarakoo ca xale bi naar laa ko jam-jam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. kullu taqiyin wa jaddu kullu taqiyin wa jaddu kullu aalimin فها نحن اليوم جد مسرورين بهذه الزيارة الميمونة، زيارتكم بخادم الحضرة الأموية حفيد على جنوب. جئتم من خادم الأمة، أنا أقول الشيخ محمد بن خادم الرسول وخادم الأمة، فقلنا أنتم الكرماء فشيمتكم الكرامة أيها الكرماء. إن الكرامة فيكم من الكريم، إن الكرامة فيكم من الكريم. مرحبا بكم في بيتكم. فإن جدنا شيخ أحمد بامبا هو نحن نفتخر به، نفتخر به كل الفخر، الله كل الفخر، لأنه رأينا العلاقة المتينة التي تربط والده أو والديه بجدنا شرف الله تعالى. لا ننسى أبدا، لا ننسى أبدا مرور جدنا في بول، والعلاقة المتينة والدعاء المستجاب لجدتنا مام جارة بوسو. ودائما نتذكر ذلك ونسمع ذلك ونفتخر بذلك. ونرحب بكم في هذه الليلة المباركة، ليلة أو في هذا الشهر الربيع الأول، شهر سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن فهذه زيارة تاريخية. لقد تعودتم بزيارة الشيخ في هذه الأيام الميمونة، ونحن نفتخر بذلك ونشكركم على ذلك، ونتمنى لكم عودة الميمونة، ونحيي ونشكر ونزور خليفتنا شيخنا الشيخ منتقى هو منتقى، هذا المنتقى هو المنتقى انتقاه رب الورى، فالمنتقى انتقاه رب الورى لخدمة خير الورى. جزاه الله خيرا، جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا. مرحبا بكم في داركم، مرحبا بكم في بيتكم، مرحبا بكم في دار الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه. شكرا لكم. أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Sëriñ Thierno Madani noo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne moom la Sëriñ Mountakha tànn mu ñëw fii ndokkeel si leen ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ jub
di guddi gu màgg gi nga xam ne ci la umma islamiya bépp di fàttaliku ki gën ci mbindéef yi sallallahu alayhi wa sallam muy ndaw loo xam ne nag niñ koy waxee yor na darajay ka ko yónni yor na ko ci fasaaxa bu leer yor na ko ci fànn yëpp rek muy koo xam ne miin ngeen ko ci seen jataay yi ni nga ko waxee léegi sëriñ bi doyloo gum ko doyloo moo tax ni nga ko waxee ñëw na daaw ñëw na ren ñuy ñaan nag mu yàgg ñëw lool te sëñ bi yàgg ko yónni lool incha allah kon ñu ngi lay jox nuyób sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne moom la jëlee ca magam ju baax ja Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér ngeen bokk fi yàgg yéen ñëpp di liggéeyal lislaam sëriñ Abdou Samad nee na tànk yi muy dox nag mooy tànk ya nga xam ne moom la seen maam ju baax ja Cheikh Omar dox si woon ba mu ñëwee Bawal ba junju fa dikkuk Cheikhul Khadim nga xam ne sëriñ Touba ak feeñam jamono seen maam bokk na ci ñi ko njëkk a junju xamal ñu ne daal dina am koo xam ne bu ñëwee moom koy xettali jamono lay doon joxe cay mandarga yoo xam ne bi Cheikhul Khadim feeñee xam nañ ne kii la Cheikh Omar Fouti yi doon junju te ku dem ca wolofalu Cheikh Moussa Ka di nga ko ca gis mu leeral ko ca kon tànk yooya Cheikh Omar defoon ba agsi Bawal moom rek la njabootuk sëriñ Touba gii def ba agsi fii di leen ndokkeel nag ci guddik sallallahu alayhi wa sallam gii nga xam ne kenn ëpp leen ci cër seenub cër ci lislaam fii ci réew mi ku ne xam na ko seenub cërit ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Omar liggéey ci liggéey bu am solo ci xamal ñu kan mooy sayduna muhammad ak nan lañ ko war a jàppee ak fan lañ ko war a teg ak nan la ko jullit ñi war a ban considération lañ ko war a jox kon loola nag mu dem moom it bàyyil ko fi ay donoom ñu di ko wéyal diggante Touba ak seen kër gi nga xam ne kër gu tedd la kër gu barkeel la di kër goo xam ne balluwaayub lu baax la ci liggéey boobu nga xam ne seen maam moo ko liggéey kon tànk yooyu rek lay ñëw di leen ndokkeel si ci guddi gi nga xam ne moom la ñu jub di sàkku it ngeen ñaanal ko te ñaanal ki nga xam ne mooy kilifaam nga xam ne moom la bàyyi nga xam ne liggéeyal lislaam rek mooy yitteem doon na Cheikhul Khadim ci wet yëpp di liggéeyal umma islamiya di liggéeyal sëriñ bi ngeen ñaan liggéey bi gën a yàgg lool te ànd ko yéen lool kon daal kàddu yooyu laa doon jottali ci tuuru sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne ndawul sëriñ Muntaxa kon li ci sëriñ bi dolli ci ndigalul sëriñ Muntaxa ba tey sëriñ Abo Sall mii nga xam ne moom it at yi yëpp saa yu jotaay bi amee ci loxoom lay jaar nga xam ne Thierno wax na ko léegi nee na sëñ Abo mooy seen bunt ca Touba sëñ Abdou Samad it feddali ko ne moom it sunu bunt fii mooy sëriñ Abo te loolu ki fii sëriñ Touba moo ko tànn kon sëriñ baa ngi sant bu baax sëriñ Abo Sall mi ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal moom it jéego yi muy def te lislaam ak lu baax rek tax sunu borom fay ko ci lu kawe njortam mu yàgg jiite moom tamit di xàll yoon wi. waaw kay kon sëriñ Abdou Samad ci turu sëñ Mountakha ba tey mi ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy def ci yoon wi di ko defit ci mbokk yi muy taxawaay boo xam ne lu mënutoon a ñàkk la ndax bi mu ko defee rek gis nañ njariñ li nga xam ne moo ci feeñ kon loolu mooy wane ne kon bu ko defutoon dina am lu manqué loolu nag sëñ Abo sëriñ baag la ciy sant te di la ñaanal bu baax it nga gën a wér te gën koo tal te gën koo man at yu baree bari ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb Cheikh Omar mi nga xam ne moom la ñu nekk fii ci ëttam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne mboolem ñi nga xamante ne ñoo wuutu sëriñ bi si kàddu ji mboolem ñu wuutu sëriñ bi si kàddu bi yéen ñëpp jërë ngeen jëf mboolem ñu gunge sëriñ bi ba mu agsi fii yéen tamit jërë ngeen jëf ne kóolute bi yàlla na gën a dëgër yàlla na gën a yàgg ne xalifa bi sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke kóolute bu mu am si yow yàlla na yàgg seeni diggante Alaji Abu Sall Alaji Abu Sall benn buntu la amoon waaye tey am na ñaari buntu moo nekkoon buntu xalifa bi ca Touba
Seydi Abdou Samad teme mu ne Serigne Abou Sall mooy buntu Touba fii ne doonte waxuñu ko woon loolu lu ñu xamoon la su dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim leen xamal borom bi mooy borom ne du tere borom bi borom la waaye fokk làmmin daal di si jaar ne jërë ngeen jëf ki leen yebal waat yónni leen di xalifa bi moom tamit jërëjëf yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala may ñu fekkee waat naga ni déwén mu ne ni ko woykat arab bi waxee léegi guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga dikkaat na nga yeesalaat bépp pas-pas yal na yàlla yeesal suñuy mbir yëpp ne sëriñ bi yal na ko yàlla yàggal suñu kanam ñun ñëpp ne téere bi ngeen ko indil di hadiya salawaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam saa yoo ko jotee baax na waaye soo ko amee si guddi ju tedd ji mu ne loolu mandarga bu fës la mandarga bu baax la ki nga xamante ne moo ko taalif ak kiñ ko taalif si moom yàlla nañu yàlla may seeni barke ñoom ñëpp اللهم صل على سيدنا ومولانا ونور قلوبنا وأبداننا محمد الوافي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني وفاء بكل أحد بجاهه الألي mu ne bu mu xoole téere bi léegi mu daal di yër li nekk si biir salaatu bu mu wax léegi salaatu boobu moom la daj mu ne salaat boobu nag ñu ngi siy barkeelu ne xasiida bi ngeen fi wax léegi mu ne arab bu set wicc la dina am ku juddu gane si àddina ndeyam baayam mu nekk arab fekk munul def xasiida bu mel nii moo tax sëriñ bi si waxam si njëlbeen moom xalifa bi mu ne Sénégal suñu borom sédd na ko si yu baax yu bari mu ne te mbind mbiwaat mbind mi sëriñ Abdou Samad daal di bind mu ne mbind bi xaddun jamil jiddan ne li ngeen fi wax léegi ngeen rotal ko li sëy Cheikh Ahmadou Bamba wax si Cheikh Umarul Fuuti mais lan lay feeñal day feeñal Cheikh Ahmadou Bamba li mu jox boppam Cheikh Oumar ak lu mu dëggal tamit Cheikh Oumar li mu wax si moom ne dafa dëggal li Cheikh Oumar waxoon si moom laata muy ñëw si àddina ne Cheikh Ahmad Bamba reconnaître bu mu reconnaître Cheikh Oumar mu ne loolu feeñ na si xasiida bi ngeen wax léegi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo wax bayti yi diggante doomi aadama ak boromam sa diggante ak sa jaamu yàlla yi ngay def ak naka nga war a jaamoo borom bi ak melokaan bi nga war a mel sooy jaamu borom bi Cheikh Ahmad Bamba wax na mu ne moom Cheikh Ahmad Bamba mu ne sooy julli defal ni Cheikh Oumar melokaan bi mu wax kii julli ni mu war a mel ne nga reconnaître nit ki nga ne ko nit sooy jaamu yàlla ni Cheikh Oumar ni mu waxee ni ñu war a jaamoo yàlla
nga reconnaître loolu nga wax na nga xool si loolu ƴeewe no waɗata ni mbaɗon noon na ngeen xool ni muy def ngeen defee ko noonu alhamdulillahi mu ne cant ak ngërëm ñeel na borom bi o yeti o wi o kana sa'nuhu ka qawli umar mu ne man bittuqa wal ilmi qad ta'azzara ha kana sa'nuhu mu ne nekk na ay mbiram ka qawli umar mu ngi mel ni kàddu Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anu on no wino e rimahu ni kooku ni mu waxoon moom Cheikh Umar si téeréem bu mu duppee rima no siforino juulo o no foti waade ni ni mu waxoon melokaan kuy julli melokaan bu mu war a amee ene huccite joomum mu jublu si boromam man bit Cheikh Umar Cheikh Umar ma nga xamante ne man bittuqa ki nga xamante ne ragal yàlla wa darnatdaane ma ƴeewa ɗum ne saa yu ne da ngay taxawal sa baar ngay xool li ñuy jëf ƴeewa ɗumen ciftora ɗumen nga xool leen nga fàttaliku leen yimɓe ɓe fof ko gootum doomi aadama yëpp benn lañu kulluhum min adama wa adam يا منتقى نورنا يا منتقى مجدنا يا منتقى كنزنا فدل من سيدي تارا يا منتقى نورنا يا منتقى مجدنا يا منتقى كنزنا فدل من سيدي تارا ما خلت للدهر هنا يقتا في آثارا لفقد قائدنا صادق سيدي تارا لله ما شاء ما سأل جليل بنا رديت ما فيه من كربنا سيدي تارا إذا ورث الله بعد الفقد قدواتنا ما نوره نار من جامع